dal leen jàmm seen chaîne YouTube Lu Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot. yal na yàlla def jàmm. tolof tolof boo mën di am ndëng sërëx goo mën a dugg musiba bu la mën di dal feebar bu la mën di dal jafe-jafe bu mën a ànd ak yow muy cat muy rab muy seytaane muy ak liggéey wala lépp lu bon loo xam ne dafa nekk ci yow ëmmadi nga bëgg tolof tolof yi suñu borom jeexal ko defal lii may bëgg a wax. wutal xobi laurier amadi xam nga laurier moom ñun ñëpp xam nañ ko. laurier kuy togg da nga ko ci def laurier kuy togg da nga ko ci def loolu bàyyi leen ci xel. léegi nag xobi laurier boobu moom ngay wut boo ci wutee lu tolloo ko ngëp lu tolloo ko loxo nga ciy wut nga daal di koy def ci ndab jërul raxas nag mbokk yi doo ko raxas ba ngeenum raxas torop doo ko raxas da ngay wut xobi laurier rek nga def ci wut ci am ngëp mooy nga tibb sab loxo def ci. boo noppee tàngalal ndox luy tolloog liitar ak genn wàll wala gën gaa bari 2 liitar yi ndox doy na sëkk nga tàngal ko ba mu bax nga sotti ko ca laurier booba dal di jël 3 doomi laaj 3 doomi laaj nga xolli ko daal di koy sànni bu la neexee sax nga bañ koo xolli nga sànni ko ci biir ndox mu tàng ba. boo tëjee lum gàtt bàyyi ko fa waxtu wala waxtoog fanweeri minute ba nga xam ne ndox mi laurier bi yàbbi na laaj bi yàbbi na mu wóor la ne fi mu toll nii tàngoor bi sa yaram nangu na ko nga daal di koy sangoo benn yoon nga sangoo ko benn yoon mu jeex tàkk 2 litres yi benn yoon nga koy sangoo mu jeex heure boo ko def baax na. bu la neexee bis ba ca topp nga def ko bis ba ca toppaat nga def ko muy 3 fan yu tegaloo bu la neexee boo ko defee tey ëmmadi tey la vendredi samedi dimanche vendredi nga ko def muy suuru vendredi bi suuru samedi bi da ngay bàyyi suuru dimanche bi da ngay bàyyi muy 3 fan lundi nga defaat ko boo defee lundi nga bàyyi mardi mercredi ak sodi vendredi nga defaat ko waaye daal li gën a yomb daal bu la neexee nga def ko benn fan bu la neexee nga def ko 3 fan yu tegaloo bu la neexee boo ko defee tey bàyyiwaat 3 fan soog koo defaat 3 yëpp boo ci def baax na bu dee man nag bi ma leen di digal mooy nga def ko 3 fan yu tegaloo bis boo ko def lu ca yàq wala lu ca rëcc bis ba ca topp dana ko rectifier lu des foofa bis ba ca topp dana ko rectifier. yaakaar naa boo demee ci njàpp xam nga ëmb di njàppum benn am na njàppum ñaar am na njàppum ñett am na njàppum benn raxas bu njëkk ba rek mooy farat bu tooyee waaye dañoo bëgg li tax nga di ko defaan 2 ba ñetteelu yoon mooy lu manqué ca bu njëkk ba nga raxasum ñaareel ba dana ko tooyal lu manqué ca raxasum ñaareel ba raxasum ñetteel ba dana ko tooyal léegi nag ku ko mën a def 3 yoon. yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy boroom kër bi am jafe-jafe yetam ci këram ki am ay tolof-tolof ci dundam ak tolof-tolof bi lu mu manti doon amadi wallahi wa rabbil kaaba lii ma wax nii bu ko defee insha allahu taala bépp gàllankoor bu nekkoon ci moom dina dañ te amul dara looy bind laurier la ak laaj nga baxal ndox ba mu bax nga def laurier bi ci ndab nga sotti ko ci jël 3 doomi laaj def ca nga xolli ko ak nga bañ koo xolli yëpp a yem bàyyi ko waxtu ak fanweeri minute jàpp 2 waxtu ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko benn yoon bis ba ca topp nga defaat ko bis ba ca topp nga defaat ko